بسم الله الرحمن الرحيم. العلقة التي تتسبث بالرحم li wax l'adhérence wala sanction nga xam day jafandu ci l'utérus yaay bi de la chambre du bébé. gis nga isa stamararna bu ñu continuer fi tafaxusil haqa'iq ci gëstu réalité yi allati yu'linuha alquranul karim. alquran mi ñu koy xamal xawla takwin al insan, formation doomu aadama. nu saadifu maratan uxra dañuy tombeeg dajeeg mujizatin ilmiyatan muhimmatan dañuy dajeeg mujizatin ilmiyatan muhimmatan ay miracle scientifique yu doy waar. dañuy dajeeg ci saanu doomu aadama bi nan la ko yàlla bindee, xam ay jaar-jaaram, histoire am, situation am, les caractéristiques sexuelles du bébé dañ koy comprendre. et indama tattahidu nutfatu rajuli, saa boo xamee ni selilu góor bi daje naag bi boo way datil mara ovilu ndaw si nen bi fi inna jawharal mawludi al muntazar, nee na ci saanu nen bi noon xaar ya takawoon da gis mu formé wu al xaliitul wahidatu, benn selil kese alati tusamma laqiha, moom mooy zygote, mooy fécondé ovule bi fi mustalahaati biologia. ay biologiste loolu lañ ko tuddee. soo fa tabda u fawran gis mu tàmbali bi te waalu di commencé partagé wu min xilaali inqisaam, di partage wu di yokk di développé di multiplier wu fi nihaaya ci mujj gi na nga gis tusbihu qit'at lahmin mu soppaliku benn morsu yàpp tusamma al janin, embryon. wa haza bi tabi effectivement la yumkinu an yaraahu bi, kenn mënu koo gis ak bët. nit ñi mënuñ koo gis illa musaadati microscope, xanaa nga jël microscope xam da koy réel kes nga door koo gis. walakin al janina la yaqdi fatrata tawrihi fi l faraax, jamono bi muy développé moom embryon bi mënul dëkk ci fu widdi, déedéet. wa innama yataallaqu fi ruhumi tamaman, day jafando ci l'utérus yaay bi mooy ruhum bi. kama tatasabbasu al juzuru fi turba, comme reenu garab nu muy jafando ci suuf pour mën a taxaw. bi wasitati mahaqliqiha, yaani al ajzati al mutaarisati min al juzur, reen yi sax ci biir suuf ni muy jafandoo noonu la nen boobu di jafandoo ci biir yaay, ci biir roxom bi. wa min xilali hadha al irtibat ci jafando bi yumkinu lil janin, ci la nen bi mu ne nag an yaxsula ala al mawadi daruriya li numuwihi, matière alimentaire, ay substances essentielles pour mën a dund. aywa nee na nen boobu mu mën a dund ci biir yaayam bi. wa hasi noqtatu point bi zat exact taksifu mujisatan, découvrir benn miracle coranique farit bu raar ci foofu muy nekk ci biir yaay bi, ci lay manee reproduire, mu def liggéeyam, mën a développer, mën a màgg ci biir loolu, mu continuer mën a sax ay nopp, commencé di dégg fii 4 mois dans l'utérus de la mère, ci biir lépp ci biir roxam bi fekk mi ngi jafandu. borom bi tabaraka wa taala bi muy melal développement nenn boobu ci biir yaay bi mi ngi employé terme bi di alaq. is yaqulu taala iqra bismi rabbika allazi xalaq al insana min alaq, l'adhérence. iqra wa rabbuka al akram, le sens de alaq lan lay tekki maana bi. wala alaq fi luxa huwa shay'u allazi yaltasiqu fi makanin ma, lépp loo xam day tafu jafandoo fenn rek loolu alaq la mu ñu ne jafandoo na. mais wal kalimatu bi harfiyatiha niñ ko bind net tustamalu aidan li wasfil alaq, li ñuy wax sanction. benn ndundal la buy nekk ci ndox ñu koy tudde wattar, nga xam day nekk ci yaramu doomu aadama li yem tasaddama, nga xam ne bala màttee day muucu deret bi comme njaan su ndaw la, mais ci biir ndox lay dëkk. c'est la même chose ni muy jafandoo ci yaram bi noonu la nen bi jafandoo ci ruxuma yaay bi. borom bi tabaraka wa taala tudde nen boobu alaq. ñiy liggéey ci dex yi xam nañu lan mooy wattar. wa tabaan fa inna istixdaam al kalima, baat bi ñu utiliser
al munasib dëppoogul moom lool li wasfi tatawur janin pour melal développement nen wi fi ruhum mi ci biir yaay bi tusbitu marratan ukhra li muy leeral fii mooy ann al qur'ana wahyun min allahi subhanahu wa taala li waxu yàlla rek la doon du waxu keneen wa annahu kalamullah ci première étape bi min tatawurihi pour nen bi dawale bi ci biir yaay bi yakun atiflu fi rahimi walidihi mi ngi am dundam nag par le cordon ombilical li ñuy wax jumbax foofu lay dund bi jaar dem ci biiram foofu lay dundee li tataghaza min damil ummi liñ koy sarwe lépp ci deretu yaay bi foofu lay génnee foofu lay jaar yaay ji bopp mooy dundal nen bi moo tax yaay bi ci boppam bi ëmb war a dund bu baax parce que mooy dundal keneen mi ngi dundal keneen ci biiram wa hadha takawun ni muy formé woo alazi iktasafu ilmul ajne al hadis embryologie moderne ñi ci gëstu lii ñu résultat bi ñu génne ne fekk mazkur fi alquran alkarim alquran leeraloon na ko munzu 14 xarnan bi lafz alaq itlis baat bi de alaq wa hiya say allazi yaltasu fi makanin ma lépp luy tafuj dara alaq la wa tustaqdamu li wasfi al alaq allazi yaltasu bi jismi li yamtassa dima mooy watar ñëpp xam nañ ko mook ni embryo bi tafoo ci biiru yaay bi c'est la même chose moo tax borom bi nañu iqra bismi rabbika allazi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram kii waxu borom bi rek la moo ko wax yonent bi alayhi salaam mu jotti lañu ko xamal ñu information yi def nañ gëstu bu yàgg borom xam-xam yi di gëstu yooyu yàgg door a trouver affaire bi fekk alquran leeral na ko parce que waxu borom bi la waxu borom bi tabaraka wa taala